na si njaayum ganaar du njaayum xorom xorom bu la neexee jël di abaleeg di lebaleeg. waaye su ma ko yorul nag boo ko fi fekkoon mu neex mais fekkoo ko fi. Bonjour, mère Anna. Ah, bonjour Ibou. Voilà. Ça va, mère Anna? Ça va? Ça va, alhamdulillah. Alhamdulillah. Naka waa fii mère Anna? fii de ngi nii di neex rek. Alhamdulillah. Naka liggéey bi? Ah, liggéey bi ñoo ngi ci kawam. ñoo ngi ci kawam de. waa léegi jox ma sama xaalis ma dem. ma ne la yoruma ko. loo bëgg. fay ma sama xaalis. damaa bëgg nga génn kër gi nga abal ma. kan day génn kër. yow ma ne la nga génn kër gi abal ma lii laa bëgg. ah lii nga bëgg. waaw lii laa bëgg. ana moom la kuy génn. waaw dëgg bu baax. fii laa yendu tey. mbaa di nga fi fanaan. sama yo xam. su ma yuuxoo fi ne danga may violé ba ñëpp la di nga génn kër gi. dama génn kër. waaye moom may violé waaye moom may violé. Mama xaar kuy violé. waaye moom may violé. xanaa kuy violé di si waaye moom may violé waaye génn si leen génn si leen. ah ba yaakaar na doo dem. dem nga de nga yóbbu waa ay ginaar. gat sax. Ibou. Waaw. ana Baye Ginaar. Baye Ginaar. Ah. Bàyyi naa ko ci kër ga. Ah. Je l'ai laissé à la maison. Ah. kuy Baye Ginaar. Baye Ginaar. waaw. Tu ne connais pas Baye Ginaar. Tout le monde le connaît ici. Baye Ginaar. Tout le monde. Gars yi yëpp xam ko fii. Wallahi. Baye Ginaar. Attendez, je vais vous raconter son histoire. Il était une fois Baye Ginaar a quitté son village pour venir à Dakar. fii la ñëw. waaw. Dakar fii. ci biir loolu. waaw. mu for. nen. 6 nen la for. ah. bu ko foree. waaw. xamul réellement. est-ce que dina ko mayonnaise. waaw. wala dina ko baxal. waaw. mu jël 6 nen yi. waaw. mu bom ko. buuf. buuf. nga ne. mu buuf ko. 6 nen yooyu. ah. mu am ay poussins yu bari. ah. yu bari meen aaram. si biir loolu. poussin boobu noonu mu am ay ginaar. ay ginaar. ginaar yu bari ba xamante ne noonu la amee xaalis c'est comme ça il a eu de l'argent bay ginaar mu am xaalis boo xamante ne kenn xamul xaalis bi nu mu toll. allahu akbar. sa waay waaw li ngay wax ni xanaa ay léeb la si ay léeb la wala film fiction non wax jëlee. bu dëggantaan la. sa waay lii moom ay léeb la. non pourtant dëggantaan la mais. dëggantaan. waaw c'est de la réalité. ma ne pour na yàlla. waaye yéen ana Ibrahima waay